بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci weer wi ñu ne muy sahru ramadan al mubarak nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko xaajal ñetti xaaj ndax nee na awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu fidyatun min al naar. yonent nee na fan yu njëkk yi ñu nekk ci koor gi muy fukki fan yu njëkk yi yërmande la ñeexal xeet wi. yërmande la ñeexal xeet bi mooy képp koo xam ne góorgóorlu nga ci fukki yu njëkk yi li la ci sa borom sant nga def ko ci xoor ko ci naafila yi ci jàng alquran ci def lépp lu baax moo xam saraxa la yooyu yëpp yàlla dina ci joggi yërëm la sukke rek yowmal xiyaamee. kon ñu ngi ci fukki njëkk yi ñu ngi leen di ñaax yéen ñëpp ngeen góorgóorlu ci xoor, ngeen góorgóorlu ci naafila, ngeen góorgóorlu ci di nafar alquran bu baax. yéen ti jàngal nañu sallallahu alayhi wa sallam ne buñ mosaara nekk ci weeru koor jibril day wàcc ci guddi moom ak yenent bi ñiy nafar alquran ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne boo demee ci alquran mi ñi jàngal ne sahru ramadana lasi unsila fihi alquran. weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alquran. firnde bi mooy li yenent bi jàngale ne su weeru koor jotaan jibril day wàcc guddi gu jot ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi muraaja alquran di ko nafar. moo tax dañoo bëgg jullit bi lu xitteem bari ci xat bi su weeru koor xasee ñëw rek mu wàññi xitteem yëpp di jàng alquran su ko manee su ko mënu tut mu jéemantu xuut ki koy jàngal muy jàng ci biir koor yi. loolu dana nekk tiyaaba joo xam ne dana ko ñeexal. ñu góorgóorlu itam dafa da ci naafila ndax yenent bi nee na ñaari rakk nga julli ko ci weeru koor day tolloog xaymaab julli farata su duxul weeru koor. noonu la ko yàlla loolu lañ koy fulee. weer la woo xam ne weeru formation la. lépp loo xam ne dañ koy def benn su duxut koor day nekk benn su la ko yàllay fay da koy ful mu nekk ay xaaj comme boo daan jëf benn julli ñu def ko benn tiyaabo soo ko jëfee ci weeru koor yàlla dana ko ful ba fukki tiyaabo, dana ko ful ba juróom-ñaar fukki tiyaabo, dana ko ful ba juróom-ñaar téeméeri tiyaabo, dana ko ful ba juróom-ñaari junne, dana ko ful ba lu ko neex moom yàlla. kon nañ góorgóorlu ci di bëri lu ñuy naafila ci koor gi, nañ góorgóorlu di bëri itam lu ñuy jàng alquran ci koor gi, surtout fukki fan yi nga xam ne moom lañ ne mooy fukki fan yu njëkk yi nañ ci góorgóorlu ba su fukki fan yee dee fekk na ñun ñëpp làq nañ yërmande yàlla. nekk yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne awaluhu rahma. ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di siyaara yéen waa seen daara yëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق.